international dañuy delluwaat ca diwaanu Diourbel foofee ca Touba musiba mbaba kumba ga fa am faat bakkan goo xamante ne yéem nañu bëri ca ña fay yeewoo mbir yaak na mu demee dañ ci teewlu Mamadou Matar Sarr en direct ca Walf FM Mbacké. Matar ñu ngi lay nuyu. Abdoulaye maa ngi lay fay. xibaar bi ñu dégtaloon ci suba si ci suba teel gi ndax ci jamono ji am na lu ci beesaat fuñ ci toll ci faat bakkan googu li waaw am na lu ci beesaat parce que dafa am ñenn ñi seede jàppoon ne waa ji àndul ak xelam waaye enquêteurs yi commissaire yi nga xam ne mooy commissaire bu Guy Mbind ñoom ci xibaar yi éléments yu njëkk yi dàq nañu loolu ne mbir mi moom waa ji nga xam ne moo def jëf ji ànd na ak xelam ndax mu ngi tontu question yi ni mu waree ndax am na jabar am na tamit doom donc jàpp ñu ne dafa àndul ak xelam ki nga xam ne moom la faat it Modou Lo la tudd moom mu ngi am lu toll ci juróom fukki at ak lu tegal jàngkatu xasida la mbir mi nag mu ngi xew guddi ci wetu jumaa ji ndax moom kooku nga xam ne mooy Modou Lo mi ñu rey day wër di jàng ay xasidaan yooyu yi nga xamante ne fekk na waa ji mu toog def na ko fii kenn waru fee tëdd jógal ci noonu la ñu amee problème fitna mu jàpp ne jàppante la waaye waa ji nga xam ne moom moo ko rey maanaam ki ñu waxoon ne jógal moo jël benn ngot daal di koy dóor Modou bi mu dawee dugg ci biir kër sëñ Allo ci da ko fekk jam ko amu koy rendi mu nekk mbir moo xamante ne daal ñoom takk der yi nag ñeneen ñi ci kanam fii fan yi buñ buggalee enquête bi commissaire bi Mbind dina def ndaje ak taskatu xibaar yi pour gën ci indi ay leeral mais jàppal ne daal lu xibaar bu wér la ki nga xam ne moom moo def jëf ci ñu ngi ko téye ci commissariat bu Guy Mbind ki nga xam ne moom la accident ci kawam pour jàngkatu xasida boobu parce que am na yeneen moroomu jàngkatu xasida jamono yi sax ñu ngi ci commissariat bu Guy Mbind moom waa jooju néewam yóbbu nañ ko ci hôpital bu Ndamaatu mu nekk jëf joo xamante ne nag ñaaw nañu ko parce que nit ñi dañuy jàppoon ne kii bu mën a def jëf ji dafay jàpp ne du mën a ànd ak xelam waaye daal li ñu mën a leer mooy mu ngi tontu question yi yanawul benn mbirum dof benn këyit boo xam ne takk der yi ne àndul ak xelam te it ku nit ko àndul ak xelam sax maanaam bu fekkente ne dañu ne dafa am démence boo xamante ne wér kooku këyit rek moo koy wane këyit kër docteur faaw mu wane ne moom dafa am jafe-jafe waaye nee nañu tontu nañ mu laaj ni ñu ko waree te it gisuñu benn mbir moo xamante ne àndoon na ak moom daal def na jëf yi kenn xamagul nag lu ko waral enquête moo koy leeral lépp lu ci ruusee dinañ ko baax auditeurs yi nga xam ne ñoom ñoo safoo leeru jamono Abdoulaye Bob bu lee amuloo beneen question ma delloo la antenne bi ki doon jokkee ci Touba di Mamadou Matar Sarr pour la radio télévision